yi nag dañ koy tënkaat ci kàddu yi sant ak soññante ndax bu ne kàddu yi sant mooy ab liggéey yaakaar naa buñ ko sumbee depuis daaw bañ fa jógee ci gàmmu ga boobu ba léegi ñuy nekkaat ci waajalaat gàmmu gi ànd ko ak ay ndaw waaye ànd ko ak ay mag ba liggéey bi toll fii ak cant war na ca waaye nag cant googu day nekkaat ab soññee ci ñëpp ndax yaakaar naa tey jii nañuy takkaat laxasaay jëmaat gàmmu gay jëmaat ci sunu kanam di ñaan yàlla mu bàyyi ñu ba kenn du manqué di santaat bu baax waa daara ji jëwriñ Ibrahima ne mi ngi sant ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ndax yaakaar naa liggéey bi yaatu la yaatu boo xam ne saa bu ñu gëstoo gis ndaw ñi waaye saa bu ñu gëstoo gis mag ñi waaye saa bu ñu gëstoo gis jigéen kon nag ak cant war na ca boo xam ne am tàmbali waaye du am ak yemukaay ñoo ngi ziar ñëpp tey ziar dëkk bi ak mbokk yi duñ bàyyi kenn rawatina ñi nga xam ne ay dëkkandoo la ñu bokk fii nga xam ne mooy gox bi daanaka ñuy benn dëkk mënoo ne taasaar te sa xel du dem ci makka waaye mënoo ne makka te sa xel du dem ci makka gële loola nag lu yàgg la ak mbokk la mag yi doxal ko ba tey jii kilifa yi fi nekk loola dong mooy seen liggéey muy rafetal li nga xam ne mooy ne moom la fi mag ñi bàyyi woon kon ñi ngi jël am nuyoo ak siyaar di ko siyaar suñu mbokk yi nga xam ne mooy mbokki Makka gële ku ne xam ne si raf taxawaay ci bis bi ak yéen ji nga xam ne saa su nekk moom la ñuy doxee ci bis bi ku ne xam ne ne fii na ni fanaan du na ñëpp waaye ñenn ci mbooloo mi ñëpp fi na ni fanaan te ñoom ñi teewaale leen dëkk bépp kon ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyuwaat te di leen feeñalaat suñu mbégte ci ñoom waaye nag liggéey bi dañ ko bokk di santaat bu baax a baax suñu mbokki taasaar yi nga xam ne boo nee Makka ne taasaar loola nag wax dëgg yàlla saa su nekk ñoom ñoo koy doxal wax dëgg yàlla saa su nekk bu gëstoo gis leen si suñu ginnaaw ñu ciy dox doxin woo xam ne wax dëgg yàlla membre lañ jàppee seen bopp ci biir daara waaye di santaat bu baax ñi nga xam ne mooy suñu mbokki pays yi nga xam ne ñoom itam benn dëkk la ndax mbokk gi benn la ku ne xam ne na mu demee waaye ñoom it nañ ko xamee moo tax noonu lañuy doxee kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax a baax a baax waaye tamit di leen fàttali ne dañoo am ay mbokk yoo xam ne dañoo nekkul fii nekk ci diaspora bi nekk fa nekkin boo xam ne wax dëgg yàlla ku ne xam ne daara ji rek moo leen dafa jóg te bu ne daara ji nga dëkk bi kenn mënta wax daara ji génn ci dëkk bi waaye kenn mënta wax dëkk bi génn ci daara ji ñoom it ñu ngi leen di beral cant goo xam ne ñu ngi koy dagaan ci sëriñ bi di sàkkuwaat ci moom mu defal leen ñaan ndax seen yéene ak seen bëgg-bëgg wallaahi ku ne xam na ne li ñuy jëf seen yéene ëpp na ko waaye li ñuy jëf seen xalaat romb na ko ndax ci seenu pëstéef ak seen bëgg li ñuy def ndax ku ne xam na ne bi ñu demee seen yitte jëpp dañ koo dëppalaat ci biir dëkk bi ba wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy sumb ci biir dëkk bi yaakaar naa kenn du leen ci man te ku ne xam na ne itam sas bu ñu sas Sénégal bu ko ëpp na leen sas te ñoom lu mel ni bis bii ci bisu gàmm dañuy yëkkati seen alal def ko ci te du ñëw ànd ak ñun bis bi loola nag wax dëgg yàlla kóolute la waaye tamit bàyyi xam la nga bàyyi ginnaaw la kon ñu ngi leen di sant bu baax di sakku ci sëriñ bi mu ñaanal leen bu baax ndax ay ndaw a nga fa ay mag a nga fa ñii am ay këyit ñii amul ay këyit ñi am ay këyit yàlla dafa leen kiiwal ba saa su nekk ñi mën a ñëw di ànd ñu liggéey ñi nga xamante ne yàlla def na amaguñu ay këyit yàlla defal leen ñu am ay këyit ba saa su nekk ñuy mën di jàppandi di ñëw di ànd ñu liggéey di santaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ay politiciens la ñu bokk fii ci gox bi koo ci tudd yaakaar naa ku ne xam ne am na cër bu yaatoo fii ci biir dëkk bi waaye di si jiital soxna Ayda Mbodj mi nga xam ne démb comme ba ci démb yebal na fi ay ndaw di yëkkati teraanga yu yaatoo yëkkati ko jox ko sëriñ bi séddalewaat ko dëkk bi bépp ndax ku ne xam ne dëkk bi rek ko ñor moom it wax dëgg yàlla taxawaay booba ñu ngi ci am mbégte ndax ku ne xam ne daara ji moom daara ji la lu bàyyi xel ñu ngi koy sant te di ko gërëm te jëf ji nga xam ne mi ngi koy jëf la tax mu di ko jëf
yàlla na ci am lu raw jotam ci barke Cheikhul Khadim waaye tamit di santaat bu baax Jib Thiaw ku ne xam ne na sori na Réfone du fii muy meeru Réfone moom wax dëgg yàlla année ba mu fi njëkk gàmmoo ñëw fi ànd nañu liggéey bi boobu ba tey loxoom jógu ci xelam jógut ci dëkk bi ay xalaatam jógu fi ñu yónnee fi ay ndaw yëkkati alal bu bari joxe ko fi te wax dëgg yàlla loola góob ne sax jiñ nañ ko waaye yéene lu ñu am ci biir dëkk bi waaye nag yéene moom kenn du ko am ci biir dëkk bii di ci amee leneen lu dul lu baax kon yàlla ko ci yàlla fay waaye di santaat bu baax monsieur le maire mi nga xam ne ku ne xam ne xat na jamono xat na waaye dagg na ay yitteem jox yitte daara ji waaye jox yitte dëkk bi ngirum mbokk waaye ngir ak kilifteef loola tamit ñaar yëpp la boole teewal ko ci biir dëkk bi boole ko ak yéene ndax ku ne yaakaar naa dégg nag kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati fii muy kàddu yoo xam ne ku ko dégg xam ne kàddu ya lu jóge ci xolam waaye ay kàddu la yoo xam ne lu mu yéene la kon loolee di yéeneem yàlla ko yàlla mottali te mottali ko yeneen di yéene ci yeneen i gox yu ko am waaye itam di santaat bu baax ñoo xam ne suñu neexal sax du leen sant waaye war nañ leen a sant la tax mooy nit yàgg naa xam lu ko war te defu ko kon boo xamee li la war def ko sant war na ca kon dañuy sant ku mel ni Serigne Moudou Sarr mii nga xam ne kenn la ci biir daara ji nekk koo xam ne exemple la ci membre yi daara ji ndax membre laa ko jàppee man ndax moom membre la jàppee boppam wax dëgg yàlla di taxaw ci daara ji taxawaay boo xam ne kilifa yëpp xam nañ ko ndaw ñëpp xam nañ ko góor ñi xam nañ ko jigéen ñi xam nañ ko kon nag kooku moom dañuy sàkkuwaat ci sëriñ mu ñaanal ko bu baax ndax daara jiide yi daara jooju bàyyi xel ñu ngi koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla yokk te dolli ko wér bu guddeew fan rek yaakaar naa lépp lu ñu bëgg mën nañ koo am ndax am na yéene ci biir dëkk bi te it wax dëgg yàlla ku ne xam na ne yéeneem ci biir dëkk bi moom nit ay xalaat ne fii la yem waaye moom yemalewu ko fenn kon nag ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba ak borom guddi gii lépp loo ci def yàlla na la ko yàlla fay ci barke ba alxuraan waaye di santaat bu baax koo xam ne mbokk la itam muy Madoune Diouf kooku it wax dëgg yàlla dafi dox doxin wu am solo bis bii saa bu ñëwee bu jëwriñ yi demee ci moom waxuma la dara waaye akolaat bi mu leen akolaat ak dalal bi mu leen dalal rek dafa doyoon sëkk waaye di yëkkati waat alalam ju bari yëkkati waat ko def ko ci bis waaye yëmuñ ci itam rakkam Serigne Ndiaye ku ne xam na ko wala ñu néew xam nañ ko waaye kilifa yi xam nañ ko moom it wax dëgg yàlla saa su nekk da ci yëkkati alalam di ko ci def boole ko ak yéene ak lu mu ci def rek mu xeeb ko waaye tamit di sant koo xam ne membre la tamit ci biir daara ji muy Abdou Dieng ñëpp xam ko ci lépp luy projet dëkk bi ndax ku ne xam ne ne groupe bii nga xam ne moom la ñu taal ba mu koy jaayante ci biir daara ji amul place maanaam du doon luye ji groupe bi di ko jaayante ci biir daara ji kon nag kooka gis na la ko daara ji yokk waaye gis na tamit lu ko dëkk bi yokk ndax yaakaar naa wax dëgg yàlla dañ ji saa su ne groupe bi ñuy jox du bokk moom ñu joxoon daaw saa su nekk day xool bi gën ci ay groupe am mu yëkkati ko joxe ko boole ko xol bu rafet ak xol bu laab ak yéene kon it wax dëgg yàlla la tax muy def xam na ko yàlla na ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi te dajeeg ngërëmal borom guddi gii waaye itam di sant Pape Moudou Ndiaye dëkk fii ci Cepp wax dëgg yàlla moom itam bokk ne ak nekk fële ca Espagne ak suñu yenn mbokk muy jëriñ si ma jóg ñam fa nekkal taxaw di taxawaay bu am solo ci biir daara ji moom it kenn amut ak fayam wax dëgg yàlla moom day dem ba groupe bi sax da ciy tàmbali ay vocal ngir lépp lu avancé daara ji kooku it wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant ci di ko gërëm ndax nag bis bu mel nii boo ko taxawalee ndax biñ ciy jub ku ne xamoon na ne xawoon na am fu mu toll lool ñu tiitoon lool waaye nag sëriñ bi moom saa su nekk mooy defar bis bi wax dëgg yàlla waaye nag mujjoon na daal yëf yi tawe na suñu lool te it wax dëgg yàlla ñoom itam seen ak jàpp ci la bokk kon nag ñu ngi leen sant bu baax lépp lu ci waay def ñu ngi ñaan nga mën ko déwén ci barke Cheikhul Khadim yàlla nañ nekk sa asakaay déwén ci barke alquran waaye di sant yi itam suñu kilifa Baye Bàcc ndax dañ koy beral ak cant boo xam ne ci sëriñ jëwriñ la jóge ndax kat ku ne xam na ne Ndakaaru xat na ku ko xool ci sa bopp wala fa nga dëkk xam nga ne xat na waaye lam ñu may gërëm gée mu nekk néew na nit man koo may ak njaboot rawatina ay ndaw koo xamante ni nii amuluñu benn tëjuluñu benn pot nga xam ne mas naa di yegg sax ci ña nekk ci lu ca biir kër ga
nekk fa ay locataire kuréel gii bañ fa yëw dafa dem ba yegg ci ne leen képp ku mu néewu booy boo génn kër kon kooka am na lu ko liggéey bi jaral dimanche bu jot wala mercredi bu jot kuréel bi nekk fa di jàng ca ña fa nekk far foo si njàng ma da leen di neex rek baa ñu génn te loolu nag ku ne xam ne amul Dakar kon loola bu ñu ko mayee loola leneen la tax mu koy def nag xam na ko ak bokk gu mbokk ci biir dëkk bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal ñu ngi ko ñaanal yàlla bu baax yàlla dañ koy yokk te goddul aw fanam ci barke alxuraan waaye itam di santaat koo xam ne mbokk la doom la jarbaat la muy Bamba Sourang ñu baree bari xamuñu ko di doom ci suñu Moustapha Baye Moustapha Ndiaye waaw di doom ci Baye Moustapha Ndiaye wax dëgg yàlla bis bii bi mu koy yëg gàtt na lool daanaka ci ñetti fan nañ ko wax waaye jëf na ci jëf joo xam ne moom maanaam daara jëpp xam ne ne néew na nit jógee noonu te ñetti fan nañ ko wax bi bis bi desee ñetti fan lañ ko wax mu jëf ci jëf ju mel noonu kon it ñu ngi koy xamal kilifa yi di nga xam ne jëf na ci jëf ju rëy joo xam ne wax dëgg yàlla bett na daara jëpp waaye jëmmi ñi ñu boolee moom ñu jëm si Moussa Fall ak Yuri Abdou Dieng ñoom xam nañ ne wax dëgg yàlla lépp lu tàbbi ci noppam te ñu nekk lu baax kese lu mu ca mën dina ko def kon yàlla na ko yàlla yokk ci barke alxuraan kàddu yi nag du mën a gudd ndax gudd na te sëriñ daam dafa war a yëkkati kàddu yi sëriñ bi sëriñ Moor yëkkati kàddu boo xam ne day jëmaat ci taalibe yi diggante taalibe yi ak sëriñ bi mu yor kàddu googu ñu war koo jàllale waat kon xam naa ay kàddu yi du mën a gudd waaye daal ñu ngi leen a xamal ne ñi ngi sant ñëpp rawatina jigéen ñi kenn amul seen ak fay ndax kat wax dëgg yàlla bu leen neexoon ñu toog te boobaa kenn du leen yett waaye yëkkati nañ seen alal dajale ko ci jëriñu soxna Ndeye Amy Ndiaye ak soxna Ndaaw ak soxna Diagne ñu def ci liggéey bu am solo yëkkati waat xaalis bu bari yëkkati ko jox ko daara yi te loolu nag bu leen neexoon du leen ci fekk waaye nag lu baax amul góor amul jigéen lu baax ñëpp la war kon ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim yàlla na leen yàlla yokk ba ñu yëg ko barke alxuraan di santaat bu baax soxna Ndeye Fatou Faye gënal ko sant ndax dafa seere waañ bii nga xam ne mooy waañu daara ji te ko na xam ne këram a ngi nii bu neexoon mu dugg ci këram seere waañam te boobaa kenn du ko yem waaye nag dafa bàyyi loolu lépp dagg lépp daara ji nga xam ne mooy Nour Daarayni ndam yi fiy toog yëpp moo ko seet ànd koo jëriñ mu làmbaay kon kooku dañ koy beloolu cant koo xam ne wax dëgg yàlla jigéen la bu ko neexoon def ko gërëm waaye nag daf koy jaayante ak daara yi kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa kàddu yi mënta gudd kàddu yi daayira Nour Daarayni nii ko ta jàllale waaye ñoo ngi koy jégalu lépp lu si juum ñu xam ne ci ñun la waaye daara ji moom matale na lépp xam naa kon bu ko defee rek ñoo jox si Mor kàddu gi mu yëkkati kàddu gi nga xam ne mooy kàddu jëwri taalibe yi ak kàddu Serigne Moussa mi nga xam ne ku ne xam na ne bis bii da ko doon teewe waaye yàlla dogal ak mag daf ko Serigne Mor nekkal ko fi tamate la ko xam naa kon bu ko defee rek ñu ànd déglu Serigne Mor ci kàddu taalibe yi bisimilah.